18 ans est-ce que tu peux 18 ans xale Sénégal xamul lan mooy acte notarié xamul lan mooy papier xamul lan mooy prêt bancaire xamul sax lan mooy banque. parce que li doon wax yéen ci wax après da benn instant moo luwee leen néeg yor leen fa te bi ñëw ci kër gi benn jigéen yëpp gi dajaloo ci benn néeg kër gi mooy noo xam ne doy na waar mu yor la plus de 20 ans plus de 50 millions mu def ko ci yooyu yëpp mu suñu. waa déglu ci koo xam ne tey maire bi juru ko aussi. déglul loolu yëpp ay waxu nit la rek comme on dit même su fekkoon ne sax loolu dafa amoon nañ waxante dëgg on l'a interprété loolu bu amoon sax laa la wax day tax mu moom suñu kër baay non non de un deux loolu bu amoon bu fekkee kooku c'est un homme qui respecte un peu sa femme dina toog xaw ma média naan maa defoon li maa fay nangam maa nangam c'est une façon de se vanter boo leen xoolee Abdourahmane moom dans son discours du man maa leen koy wax c'est un gars très arrogant nit la boo xam ne dafay xeeb doomu aadama yi parce que boo déggee mu ngi wax dinaan de benn instant day wax sama papa naan c'est un simple maçon dañuy jël mindaan excusez-moi du terme aide ménagère nee nañ dañ leen doon jël di leen teg ci buntu bi naan leen tàllal leen seetaan kan moo am jot boobu te xoolal le mot bi mu leen di définir ça montre aussi de l'impolitesse. am na leneen lu wax aussi nee na tam après jël nga paaka mën a gaasu ak minaan bi pour mu fekk ko marché mën koo jam ak yooyu yëpp ay coow yu juddu ba tax après nag finalement ci la nag na fexe pour génne leen. waa déglu ma loolu c'est déjà bon boobu noonu ça date de 1 an c'est une aide ménagère boo xam ne que ne ñun du ñu bàyyi nit di ñëw suñu kër ay xale yu ndaw di leen kiiwal xaw ma di leen néewal doole wala di leen def ay affaires déjà c'est xale boobu c'est un enfant boo xam ne ay doomam yépp ñoo ko mag déjà koo xam ne que ne elle a tout juste 13 ans mu am jom jóge village ñëw di liggéey pour am lu mu jox yaayam donc y a une façon de tenir cet enfant xale boobu ce qui s'est passé fast food laa ko yónni ay doomam jóge ci kër gi dem fekk ko ci fast food bi nga xam ne que ne moo nekk ci marché bi di xeex ak moom taman maa ngi ci biir kër gi léegi man maa wax ay doomam génn leen nen dem xeex ak kooku l'enfant est là xoolal action bi mu ngi nii parce que y avait des gens qui elles sont 3 contre 1. léegi bu nekkul woon li mu ko wax duma ko def parce que c'est pas la peine affaire kër lañu doon wax mais comme daf ko indi dindi tuuma tamit du ragal gis nga li mu def xale bi nii. ay doomam ko def ay doomam ñoo ko def mu ngi nii kii bi nga xam ne que ne comment on appelle ça certificat médical bi aussi donc nii lañ ko def man maa ne ay doomam génn leen neen dem dab sama bon bi leen dóor ko est-ce que ça c'est logique je n'étais même pas sur les lieux xam na kan moo ma woo borom fast food bi moo ne ma ñëwal gaaw parce que y a 3 filles yoo xam ne ñu ngi menacé xale bi maa ngi téye xale bi ba sonn mais mënatuma ko téye balaa may ñëw fekk naa action bi commencé ñu koy gaañ pourtant ba ma defee acte certificat de médical bii nii dama jëm police wax ak commissaire bi comme quoi ne leen tiital pour xale yi bàyyi déggoo démb mu ne xale bi sax gaañ na fii doomam elles étaient 3 xale waaw elles étaient 3 xale bu ndaw bi nga xam ne que ne juste âgé de 13 ans gaañ ci kenn mais c'est de la légitime défense elle était seule dañ koo yónni kan moo tooñ ci ñooñu fait c'est que Abdourahmane ba pare c'était même pas un cas à amener ci presse bi mënoon na suturaal ay doomam voilà c'était pas le lieu ñun ay waxu kër lañ ko doon wax ni mu def ba jot suñu kër bu dee moom leer na ko ne jot ko ci caaxaan na tontu ci loolu te mu bàyyi ay faits divers voilà ça c'est un problème boo xam ne que ne man ba ma ko yóbbee police commissaire bi pour tiital ko mu ne ma mais ça c'est grave dama leen di emprisonné ma nekk fa ba 18h di ko nax di kii commissaire bi retirer sama plainte ba pare retirer sama plainte jusqu'à présent xale yi demuñu à la police à cause de ça xam na lan moo ñu conduire à la police moom dafa xëy benn jour xale yi saaga sama yaay a ngi toog ne ci caméra laay wax waa koñ bi ñu ngi koy seede saaga sama yaay saaga xale yi ci boppam laa wax ay doomam saaga sama yaay saaga seen tante boo xam ne mooy suñu taaw kër mooy seen magu yaay di ko saaga ay ndey léegi nag ba ñuy saaga ci biir coow bi audio bi ay saaga la mu ngi fii mais je veux pas ma teg ko ci média yi tamit waaw c'est pas la peine parce que am na ñuy déglu c'est pas respectueux ñuy saaga noonu léegi ba ñuy saaga noonu may nekk nangam ba leen wàcc fii nangam ma leen di tontu comme ça rek ma dégg seen papa ne leen def leen lu leen neex kër gi seen kër bàyyi la ba mu waxee loolu moi j'assume ci caméra laa nekk di wax mer na parce que man
ñu ngi saaga sama yaay di saaga sama mag ma ne ko carrément Abdourahmane Diouf boo wàccee fii du la nga ne góor amul moo tax nay def lu la neex ci kër gi boo wàccee fii di nga xam ne jigéen bu mën góor a ngi nii dinaa la duma ba àdduna teg ci seen bët man maa ko wax loolu dama koy wax loolu nag il m'a enregistré donc nag futé comme il est ma woote police woo huissier woon boobu nga xam ne moo ñu génnee woon su lay pour nee na mu escorté ko mu wàcc escalier parce que dama koy rey mu daal di jëm police. kon dafa rek loolu wàcc. loolu de la wax daal di jëm police ak huissier bi nee na man dama koy rey jigéen ak góor daal di jëm police porté ma plainte man ak sama mag bu jigéen bi sama taawu yaay ne dañ koo menacé de mort jour boobu bañ demee plainte am lañ tontu mais boo demee tontu plainte di nga teg say argument yow tamit di nga répondre comme mag la policier bee ngi toog am na yenn wax yoo xam ne waxuma ko dama jël tout juste doomam yi li ñu jotee def yëpp mu ngi fii ma filmé ko preuve yi ngi fii ay audio ay doomam a ngay wax lu rek laa tegal commissaire bi te maa ngi nii di wax xanaa lu ma mën a wax du ma waxal ay commissaire ay homme de loi ñu ngi may déglu voilà jour boobu c'est le commandant Faye bu jigéen te mu nekk police Parcelles Assainies donc maa ngi nii di wax moo ne ko carrément dafa tiit ba mu dégloo ba pare mu ne ko mais yow lii na yaree say doom mais lii dëgg mooy que ne yow tu n'as pas éduqué tes enfants lay pousse say doom ñuy saaga seen ay ndey ba seen maam gu âgé bi et commandant bi li gën a attaqué attention mooy que bañ jugee noonu toog sama yaay ndeysaan dafa jugee kër ga ñëw daal di ñëw rek ubbi bureau bi moom tamit daal toog ba mu defee noonu rek sama sœur bi Ndiaye dafa ñëw fëgg day toog commissaire bi ne ko xëy bokkoo ci kii bi génnal mu ne ko fu ndey yu ñuy toogee man ma war a toog ndax man maay ndeyu ñële kon moom génnee na boppam ci samay doomu yaay devant commissaire kii bi commandant Faye ne ko dafa tiit moom affaire ba ñu waxante histoire ba mu déglu li yëpp mu ne attendez nen ne yéen a kii yéen a bokk ndey ak baay ñu ne ko ñoo bokk ndey ak baay kay mu ne maire bi moo ko jur mu ne ko waaw mu tourné da Abdourahmane Diouf lii du neen waay kan moo mën a comporter sa comportement là ak sa yaay donc voilà bu ko waxul woon ci média nag duma ko leeral waaye comme je dis juste la vérité moo évoqué lii moo tax ma indi ci leeral. pourtant moom foo ñëwaat foofu pourtant moom nee na. mi ngi xalaat sax jabaram génn àdduna wala mu dee parce que mi ngi subir ay problème mi ngi souffrir. parce que lii am ci diggante moom ak yaayam bëgg ko d'accord ko d'ailleurs bi loolu di am sax jubile bi ngeen wax fekk ko fi. d'accord ko wax naa la ci ay tegal naa la ci ay audio xale yi ni ñu nekkee di dundee ak ñoom pendant tout ce temps ay saaga ndey sa yaay fii la ko jabaram fekkee météo ko deewut di saaga ndey say raq ak say mag fii la jabaram mi ngi dund ci kër gi ak ñun mosuma ko dégg sax mu ne doomam su ma la déggatee na saaga sama yaay wala mu la déggatee na saaga sama rakk tu vas avoir un problème ak man xale yi li ñuy def yëpp ñu koy jund jabaram mu ngi koy fekkee waxul dara beneen bi àndee ko aussi moom nee na dafay ragal sax jabaram xaw ma lii dafa lii parce que nangam ak nangam. xaru ok. parce que nee na li am ci digganteem ak moom neex ko parce que dem na ba ni moom génnewul meer bi yow la génne. xam na loolu du dëgg ba muy génnee meer bi déjà nekkoo ma fi te en pyjama la ko génne te meer bi la génnee ndax nu koy bee sax la bind ci kaw mënoon a def actam boobu sax sans même citer son nom mais moom la génnee ci kaw te ba mu koy génnee moom kese moo nekkoon ci kër gi donc moom la génnee te moom la bëgg a génne beneen bi ànd ak Abdourahmane bu mu foowee suñu xel yi ay nit la ñu ngi xalaat bu mu jéem a utal lay jabaram yaa aucune excuse que sa jëkkër dafa génnee sa yaay même bu fekkoon ne sax dafa jënd kër ci àll ba boo xam ne que ne ñun sax on a rien à voir avec ça yaayam dëkk fa waxuma ñun parce que ñun ay ndey ak baay rek lañ bokk peut-être mais la femme qui l'a mis au monde sa jëkkër génnee ko léegi boobu ba tey yaa ngi toog sa kawe aucune réaction léegi na ne yow rien loolu neexul loolu du xaw ma nu ñu koy waxatee mettiwul démb sorti Abdourahmane Diouf bi li mu xas ndeyam xas ko baayam waaye nag comme on dit golo bu yóbbee gaynde ci doxin bi la ku génnee sa yaay ñu ne déetati den mu génn def kii est-ce que xaw ma nu ñu koy waxatee point de presse xas seen waa kër ak ay wax yoo xam ne tegu ko fenn nee na moo ñu doon dundal moo ñu doon nàngam man mii même yére moo ñu ko doon jëndal xam naa moom waroon na di ko sol xaaral rek man bu ma énervé sax astaf lii Abdourahmane Diouf dama lay wan rek Abdourahmane Diouf depuis mu boo leen xoolee ci point de presse mu ngi naan ba may ñëw seen kër j'étais en béquille maa ngi yore ñaari béquille da ci waroon a teg ne dafa loué benn chambre 20 000 francs unité 21
bokk ko Pape Kébé bi nga xam ne que ne xaritam la te mu ngi Italie xam na média laay wax moom ak Pape Kébé ñoo bokkoon benn chambre boo xam ne que ne 20 000 francs lañ ko luwee woon unité 21 mu yor ñaari béykat ba muy seet sama mag kooku daa amoon xaalis ba may seet sama mag ma wax leen tuuti ñan ñoo doon seet la femme peut-être photo yi ngeen gis nii mu xaw a désastreuse c'est une femme très belle macha allah elle était très belle ku nekk seet na ko suñu kër ba muy ñëw foofu noonu bëgguma citer parce que am na ñoo xam ne que ne ñu ngi ak seen ay soxna c'est pas joli mais ay kilifa ñoo ko fa doon seet et elle était même fiancée à un certain góor goo xam ne que ne macha allah pourtant si woon na sax Sénégal un certain Joachim Davega nga xam ne que ne da doon defaale ay affaires musicales qui est actuellement moom aux États-Unis xam naa ne waruma ko woon a wax fiancé même laa la wax de ba kooku war a tuub pour mu takk ko laa fii ci boppam Abdourahmane Diouf ba mu ñëwee suñu kër di ñaan jabar sama yaay bëggu ko woon may jabar da koo bañal da koo gàntal mu jëm ci samay papa dañ koo bañal dañ koo gàntal xam na moom moo weer boppam ci média yi parce que dafa dugg ci détail mu jëm ci sama nijaay looloo indi takk bi sama nijaay papa Mansour bi nga xam ne que ne yàlla na ko yaay dina yërëm génn na àddina loolu moo indi takk bi elle était fiancée avec un homme responsable Joachim Davega boobu mu nekkaloon kooku noonu ba sama yaay di jaay légume xeebu ko woon ci légume boobu da daan gàddu sama yaay bu wàccoon midi da daan dem gàddu si wóobu légume bi ba pare c'est un métis ñëw indi ko ci biir kër gi yenn ko nii tubaab bu xees ñëw indi ko ci kër gi donc mu ne xaw ma dañoo fekk dans une précarité ba pare xaw ma mel ni ku dëkk man daal comprendre ma ñu ne mu ne dañoo nekk fii xaw ma coupé courant coupé ndox pendant un an. mu jox leen carte bancaire am ngeen dem fay. déjà